Moustarchidine soxlawul kenn ndax yàlla defal na ko lépp ba noppi. waaw waaw bi ci des itam ku defa ne da nga ñuy chantage ñun bu ñu la chantage yow doo ñu chantage ki may waxal loolu mooy Sonko ci boppam waaw man maa ko war a chantage ndax bu dee dund ba tal lii yàlla ak sama taxawaay tax keroog bañ ko jëlee prison mu nekk dans le coma ñu yóbbu ko principal man mi ma téléphoné professeur Wade Khalifa Babacar Wade ni ko taxawul ma Sonko mook Pape Alé Niang parce que ci liquide leen la ñu jëm te ëpp na bàyyi noonu mu taxaw moom professeur bu ci ne sax du demati këram ndax surveiller leen nekk ndax bañ bu fa jógee léegi ñu jar gannaawam def leneen waaw kon nag bu demee ba yàlla may ko mu tal ko mu mel ni daf ñu ignoré maa ngi koy xaar ci législative kenn rek moo ma jaaxal mooy Jomaay ku baax la te yëg naa ni it lu baax rek la yéene réew mi mais ku xool li xew di nga am loo comprendre waaw mais it yàlla mu ngi fi du fi jóge waaw na continuer rek am yéeneem bu rafet fa yàllay jaar ba mu réaliser li muy réaliser kooku kenn mënu ci dara waaw bu ko defee kon